waaye bi gën a doy waar mooy jafe-jafe yi nga xam ne tey andi na njàqare ci sénégalais bu ne te mu lalu ci politique ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen ci tuuti jafe-jafe yooyu nag dara waralu ko lu dul ki ñu dénk réew mi mu fàtte ni dañ ko dénk jàpp ni da ko donn wala lu mu jënd la cëpp marché muy moomeel ba tax nag dañ ko dénkee réew mi ba léegi ci fitna la Sénégal dëkk kuy sénégalais rek war nga nangu ni juróom-ñaari at yi li fi xew ci fitna boo dajalee li ñu doxoon diggante bi ba 2012 boo ko dajalee tollul noonu mai 68 événement 62 yi 88 93 2011 yooyu yëpp boo ko dajalee li fi xew ci fukki at ak ñaar yi moo ko gën a tar lan moo ko andi mooy benn dong ci 17 millions de sénégalais ñu dénk ko mu foog ni moom ku wax mu tëj ku wax mu dóor ku wax mu tiire bal ñu nga dee opposant bu yëngatu muy xaw koo ragal ne xaaral ma faagagal ko xaaral ma complot ko xaaral ma fexe nu ma koy yóbboo kaso lii rek moo andi fitna ci Sénégal gisin googu nag mu am lal ko ci coxor goo xam ne kuy sénégalais xam na ko ndax nit bu soxor boo ko gisee xam ko lal ko ci li tubaab di wax rancune mooy fayante diw daf ma contre faw rek ma faagagal ko moo xam homme d'affaires la moo xam sëriñu daara la moo xam ab sëriñ la wala ab étudiant la wala ab journaliste la képp ku ne man ànduma ak moom gis naa neneen rek mu ne tey ma rey la te loolu du màndarngam jiit dafay yaatu di jéggale di jàllale loolu moo ñu andi ci lii ñu toll nii ba lan mooy conséquences yi mbokk yi lu mat juróom fukk ci ay bakkan ci ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw rot na fi diggante mars 2021 ak juin 2023 lim bi bari na de takku na benn bakkan rek bu rotee dafa mel ni àdduna yëpp lañu faat barki démb bu bakkan rotee ca France ka jiite France dafa génn wax ak waa France ca saasi la génn ñun de bii mujjee nii ñaar fukki bakkan ak juróom-ñeent ñoo rot ba léegi ki nga xam ne moo jiite réew mi taxawul jàkkaarloog askan wi wax ak askan wi massawu leen balu leen taxawul jàkkaarloog wayjur yi jaale leen loolu mooy ñàkk a wekk sa askan ci jamono joo xam ne ma ngay dem ba Ukraine nga xam ne 8000 kilomètres d'ici ñu jox ko ay sondel mu naan day rendre hommage ña fa dee ca guerre ga naam lu baax la sax waaye nag balaa ngay laax jaay wax dëgg yàlla sa réew mi nga dëkk ñu jiital la mbir am nga génne alkaati yi ñu tiire ci kaw nit ñi ñaar fukki bakkan ak ñeent rot ci ba tey jii ñaar fukki fan ak juróom ñaar tegu na ci tey jii yeyoo yàbbi wax ak sa askan mu toog ba tey mu ne suba dina jàkkaarloog yéen pour wax ci mbirum politique ci war mbirum mandat loolu ñàkk a wekk sa askan weesuwut loolu li tubaab di wax mépris loolu màndarga la ci kii ngeen dénk réew mi naka la yoree réew mi lim bi bari na juróom fukki bakkan ak lu tegu diggante ñaari at yi ñu weesu rot na fi te dara waralu ko lu dul jaay doole boo xam ne ki ñu dénk réew mi essayé na ko jaay doole askan wi jóg ne ko lii du fi amee yoruñu lu dul ay xeer mu jël ay ngànnaay boom leen tiire seen kaw kon li dafa wone ni ñun amuñu président de la république.